Waaleykum wa rahmatullah vidéo bi ñu bëri ñu ngi koy gis waaye xamuñu la ko waral xam naa ñu tegal leen vidéo bi wax leen li nga xamante ni moom moo ko waral. bidaa nakire la ko def bépp bidaa ak réer la réer boobu day jëmale nit ci safara nañu ragal yàlla di dénkee ay ñu ko yàlla wàccewul man sanna fil islaami sunnatan hasana loolu yi sax sax ba ngay wax ci sadaqa la wax ci joxe sarax la doon wax ci sarax la doon wax yéen daal ci sarax la doon waxee nañu ragal yàlla jaabi nit ñi yàlla wax nga dëgg wallaay wax nga dëgg yow wax dëgg yow yaa am dëgg bidaa bidaa leer la waaw mbokk yi dégg ngeen am na ku doon wax naan ko kaay fii kooku moom mooy Dame Oustaz Dame te mu nekk fële xaaral ñu tegal leen audio bi nga xamante ni mbokk bi moom fekke woon na jotaay bii nii. salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ziar naa leen sëñ Xaadim sëñ Dame ngeen def may nañ si jàmm tey lii nii vidéo bi ma dugal suñu jàkk ji la woon tey aljuma bi imam bi fa nekk mooy imam Dame Ndiaye xaw ma na xam ngeen ko mooy faral di def ay waxtaan 2STV da doon daganal li ñuy wax gàmmu léegi jël ay exemple yu si mel ni Omar ibn Khattab maanaam li mu fekk saxaaba yi ñuy naafila ba mu ne ni'matu bidaatu haadihi ak liñ maas alquran ak yenn mbir pour daganal lii di gàmmu léegi ba mu paree xutba bi si la waajee ni jóg doon leeral mais macha allah tey ambiance bi neexoon na foofu gars yi ñu doon takbir allahu akbar waa ji dafa yàgg nekk si jàkk ji tamit di wax ay di saxal ay neen foofu noonu te léegi comme mbokk yi jàkk bu ñu yoroon côté boobu noonu dañ ko dindi des mbokk yi dañoo obligé ñëw di jullee si jàkkam bi mais à chaque fois day gaarwaale mbokk yi màggal bi passé tamit loolu la defoon def xutba daganal màggal bàyyi fi ay xadis yi andi ay wax yoo xam ne kenn xamul fa la ko jëlee naam salaamaaleykum wa rahmatullah. waaw mbokk yi gis ngeen ko lii moom moo waraloon vidéo bi Dame nag ñëpp xam nañ ko moom mooy tamuy nekk 2STV nga xamante ni ñu bëri dañ koy jàppee sunnit fekk ne du sunnit ndax li nga xamante ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ŋàññi muy bidaa da koy saxal di ko daganal ba pare nag amu ci sax kersa yow nga toog ak ay nit ñoo xamante ni yow li ngay wax ñoom ñoo la ko gën a xam yow yaa placé wu rek pour wax nekk ci kaw minbar bi tax nga leen di gaaruwaale ak tamit di jël texte yi di ko firee noo xamante ni du noonu xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ci man sanna fil islaami sunnatan xasana nga xamante ni loolu sababu wurudu xadis boobu noonu li taxoon xadis bi wàcc moom mooy ay nit ñoom ñoo ñàkkoon jóge àll ñëw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yërëm leen mu gis ne ñii dañoo ñàkk saxaaba yi ñu leen sarax dimbali leen saxaaba yi dem indi alal gu baree bare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kontaan ne leen képp koo xamante ni yoonal nga ci lislaam man sanna képp koo xamante ni desal nga ci lislaam loo xamante ni sunna bu rafet la jëf ju rafet naka jekk sarax amoon na bi yonent bi doon wax loolu sarax amoon na waaye jëfin bi moom moo rafet moom moo nekk loo xamante ni lu étrange moom moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne képp koo xamante ni def nga jëf ju rafet ci lislaam jëf ju rafet jooju day fekk mu nekk loo xam ne lu sax ci lislaam la mu ne di nga am payoor ak payoor yi ñi nga xamante ni ñoom la toppandoo ci jëf jooju nga def léegi loolu mu koy firee ay gàmm mbokk yi ndax saxaaba yi fekk wuñu woon dund yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk wuñu woon bi mu génnee àdduna kan nga ci mës a gis benn saxaaba wala benn doomam bu mës a gàmmul yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul kon bu ñu sonn bu ñu jël ay xadis yi di leen taawil di leen firee noo xamante ni du noonu ak dajale alquran ku mel ni Dame sañ naa taxaw di wax loolu xam nga loolu mooy ñime yàlla subhanahu wa taala dajale alquran loolu naka la nekkee bidaa ci loo xamante ni sax saxaaba yi ñoom ñoo ko def te yonent bi sallallahu alayhi wasallam roy loo ñu sunnaam ak sunna saxaaba yi nga xamante ni jëfu saxaaba xujja la lay la ak yeneen yoo xamante ni amul benn relation ak gàmm ak bidaa tamit ñu ñëw di ko saxal naan gàmm sunna la wala bidaa bu rafet am na bidaa bu rafet fan la amee yonent bi sallallahu alayhi wasallam kan moo ko gënoon dégg arab mun ne kullu bidaatin dalaala bépp bidaa cànkute la réer la waaw te bépp réer safara la jëmee borom yow nga ñëw
di jéem a daganal ay gàmmu ci kaw minbar waxuma la gàmmu sax mais ba ci comme mbokk bi ni mu ko waxee màggal da koy jéem a daganal nga xamante ne musiba yi nga xamante ne moom moo nekk ci seen xew-xew yooyu noonu waaw ndax ñoom ñoo gënoon a bëgg saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ah yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu fekkee da nga ko bëgg a roy jouru juddoom li mu ci doon def moom mooy woor yow wooral waaye ngeen nekk di tant tëgg ak fecc ku nekk ak na ngay gàmmoo dugal ci biir internet bi nga bind mawlidu nabi façon bu ne ngay gis léegi ndax da ngay ñëw ne kii di tëgg ak fecc dafa bi muy def dafa xaraam wala kii di yuuxu fii bi muy def dafa xaraam wala kee bi muy def dafa xaraam am ñoo xam ne mbiip la ñuy yor ak yu demee noonu ku nekk ak façon ba nga koy defee kan moo leen di àtte yow boo ñëwee taxaw ne kii nii bi muy def dafa xaraam moom it mu ne la yow bi ngay def dafa xaraam ku leen di àtte bidaa moo mel noonu boo ko tijjee buntu cànkute la boo ko tijjee moom bul xam fa muy teeree yàlla nañu yàlla musal ci réer waaye mbokk bi itam jazakumullahu xeyran yàlla na ko yàlla fay yiw ndax lii taxawaay bu am solo la nit koo xamante da nga nekk di réeral askan wi bul wax ci biir xutba bi mais responsabilité la bu xutba bi jeexee nga jël kàddu leeral lënt yi nga xamante ni tuur na ko foofu noonu. bidaa nakire la ko def bépp bidaa ak réer la réer boobu day jëmale nit ci safara nañu ragal yàlla di dénkee ay li ko yàlla wàccewul man sanna fil islaami sunnatan hasana loolu yi sax sama ba mu koy wax ci sadaqa la wax ci joxe sarax la doon wax ci sarax la. dégg ngeen ko moo koy woo foofu naan ko kaay fii parce que xam na ne li mu koy wax dëgg la moom moo tax. waaw lii moom mooy taxawaay bu am solo taxawaay bii nii la ñëpp war a taxawee ci ñi nga xamante dañuy tasaare réer moo xam ku mu mënti doon ñu lay démentir même xataa ba fa nga ko waxee parce que tamit laa yajuuzu taxirul bayaan waxtil xaaja daganul sax ñuy yéexee di leeral benn mbir fekk biñ ko soxlaawee boo bàyyee ba nit ñi dem nga nekk fii di wax du am benn njëriñ kon fa mu ko waxee foofu nga koy tontoo su ko defee mu am njëriñ barakallahu fiikum jazakumullahu xayran. bidaa nakire la ko def bépp bidaa ak réer la réer boobu day jëmale nit ci safara nañu ragal yàlla di dénkee ay li ko yàlla wàccewul man sanna fil islaami sunnatan hasana loolu yi sax sama ba mu koy wax ci sadaqa la wax ci joxe sarax la doon wax ci sarax la doon wax yéen tam ci sarax la doon waxee nañu ragal yàlla jàppi nit ñi yàlla wax nga dëgg wallahi wax nga dëgg yow yaa wax dëgg yow yaa am dëgg bidaa leer la